asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñu ngi ñëwaat ak yéen si garab am solo muy wàllu moringa muy nebedaay ñu ngi koy wax la moringa oleifera ñu koy wax saab-saab si olof muy garab bu doy waar nag bari njariñ suñu jëlee xob bi xam nga xob bi dafa bari ay ferñeent dafa am calcium am magnésium am phosphore am fer am manganèse bari ay vitamines aussi telle que la vitamine E ak la vitamine A kon nebedaay xob bi boo ko di jël en infusion daf lay dimbali su lu bëri muy wàllu feebaru bët yi muy feebaru yax tel que la spasmophilie nga xam ne bu la dalee da nga am ay crampes ay fourmillements booy tëdd am problème mu insomnie yooyu yëpp moringa daf koy traité kon soo amee jafe-jafe pour nelaw nga jël benn poignée xob rek nga infusé ko si demi-verre d'eau chaude bàyyi mu sedd nga naan ba ngay tëdd da nga nelaw normalement daf lay dimbali si wàllu yax tey gis nga boo jëlee xob bi nga def ko poudre benn kudd bu ndaw bi rek soo ko lay jël 3 fois par jour dafay remplacer li nga soxla woon si calcium mu nekk si benn kaasu meew boo naan kon dafay remplacer calcium boobu nga xam mën ko am si meew mi te xëy na meew cher nga mën ko remplacer tey ak nebedaay bi muy moringa bi xob bi dafa bari njariñ soo ko dee jël daf lay dimbali si anémie ki anémie manque deret daf lay dimbali saafara loolu kon xobu moringa bi muy nebedaay dafay faj anémie su boobaa nga koy infuser mën nga jël benn poignée xob aussi nga infuser ko si demi-verre d'eau chaude di ko jël par genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boo reer lu am solo la si wàllu anémie soo manqué calcium magnésium phosphore fer manganèse di ko jël daf lay dimbali ñi am spermophilie ñi am problème mu yàq muy problème surtout wàllu arthrose nga xam ne seen cartilage mooy jeex te reconstruction bi da ngay soxla ferñeent yooyu pour mu tabaxaat cartilage bi mën nga koy jël lu si am solo la tey soo jëlee doom bi mooy le fruit day leeral bët tey soo amee problème mu bët bu ma doon muy cataracte wala bët yu lëndëm uniquement wala ñu am problème pour gis guddi gis bu leer wala ñu am glaucome muy fer nga xam ne li koy waral mooy hypertension oculaire sa tension bët muy yéeg da ngay jël benn doom la nga tëppal ko xooj ko su tollu genn wàllu kaasu ndox si kaasu ataaya nga noonu nga koy natte demi-verre à thé day wut ndox bu set nag nga infuser ko si bàyyi ko si pendant 1 heure de temps nga segg ko di ko tuufoo suba ak ngoon kooku day leeral bët digal naa ko ñoo xamante ni ginnaaw yàlla dañu amoon jafe-jafe gis-gis mais dimbali leen ba seen vision normal boo jëlee tey reenu nebedaay soo jëlee reen bi nga am problème prostate moom la ñuy wax adénome la prostate mooy hypertrophie la prostate bokkul nag ak cancer prostate ba léegi ndax fi cancer prostate di sosoo ak fii adénome la prostate di sosoo bokkul nit ki mën na am hypertrophie prostate mais adénome bi te du am cancer prostate nit mën na am cancer te du am adénome ñaari feebar yi bokkul la kon soo amee problème prostate ba mu dafa yokk di dal mag ñi da ngay wut reenu nebedaay boobu boo samee juróomi reen rek da nga koy baxal si lu toll ak 1 litre su baxee pendant 10 minutes nga denc ko di ko jël par genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boole si kàttanu yàlla daf lay dimbali ba wàññi prostate boobu ndax prostate li koy réel mooy hydroprostérone dafay dem nekk hydrotestostérone ak dihydrotestostérone kon réaction inverse bi la ñuy fexe ba mu am mooy tax prostate mën a wàññeeku kon ñu bàyyi xel bu baax si wàllu prostate leen wax ni garab yi faj prostate bari na lool mais gis nga nebedaay mi gisuma lu ko gën aphrodisiaque la aussi gis nga reenu nebedaay dafay dimbali góor nga xam dafa am jafe pour sëy ak ki sawam bari rek te amul prostate daf koy dimbali bu dee jël reen bi da ko baxalee noonu juróomi reen si 1 litre nga koy jël par demi-verre matin midi soir daf lay dimbali soo jëlee xasu nebedaay bi baax na si lépp luy rhumatisme di laal yax ak sidit da ngay jël xas mi takk bi muy juróomi xas yi nga baxal ko ba mu ñor si 1 litre d'eau reen ak xas nag boo koy baxal lu ma baax bu gàtt na baax 10 minutes nga denc ko di ko naan par demi-verre boo ndékkee boo añee boo reer si kàttan yàlla dafay dimbali fi may jeexale si nebedaay mooy bant bi caru garab bi kooku si diabète lañ koy recommandé boo jëlee bant bi muy bant caru garab bi nga si yóbbu juróomi bant yu ëpp baaraam tuuti rek nga def ko si bouteille Evian 1,5 litre def ndox ba mu fees soo xasee am 1 heure temps si bouteille bi mën nga koy naan par demi-verre matin midi soir si kàttanu yàlla day wàcc suukar soo demee ba bant yi diib nag si biir mënatul fañ nga di ko dugal yeneen
kon lii la ñu indoon si nebedaay nu ñëwaat yéen si beneen jataay gën ko yokk jërëjëf